cuun bitik boobu ba léegi information yaa ngi bëri ci réseau yi ñu naan tëj nañ ko tëjuñ ko am na ko mu amal problème naruma ci woon a indi benn argument naruma woon a leeral naruma woon a def vidéo waaye yàlla moo ñu boole muy sama waay moom ci jëmmi boppam moo ma waxal boppam ni ma defal ma vidéo leeral sénégalais yi kon xam naa ci lu bari ndax bi ñu ko téewee woo na ma fi ñu ko téye ci gendarmerie bi ñu ko indee ancien garage dem naa fa gisante ak moom démb ci ngoon man ak moom gisante nañ gisante bu yaatu may nañ moom gisante ak moom may nañ ko itam mu wax ak man téléphone tey jii woo na ma ci suba ni ma ñu ngi may defeere kon xam naa ci lu bari te itam kim amal problème ba yàlla dogal ñu agsi fii man maa tax ñu xamante kon yu baree bari doonut lu may leeral ci ay réseau parce que man ni ñu bari mel bëgguma mel noonu ñu baree bari dañoo doon ay attekat ci mbiri jàmbur doon ay avocat ci seen mbiri bopp maanaam seen bopp dañ koy layal mais nit ki moom bu ñu déggee ci mooy information dañ koy sujet te man baaxoo ma loolu te bu ma waxutoon ma def vidéo incha allah du ma ci leeral dara waaye daal li tax ma gën cee def vidéo mooy surtout comme que mi ngi ci ay jafe-jafe nañ ko jàppale te yàlla tax soutenir ko moo xam intervention moo xam jàpp ci fànn yëpp képp ku ci bëgg leeral nag boo ma defee signe man dinaa la jox numéro magam bu bokk ndey baay du ma ko publier dans la public nag ndax àdduna dafa doy waar te bu mbir amee am na ñu ciy profité li tax ma gën a def vidéo mooy damay bañ nit ñi daa ubbi cagnotte joxe ay numéro ñu ciy dugal xaalis te demeewul noonu wala yu ni mel ñu koy utiliser te mu ne ci ay jafe-jafe loolu laa ciy bañ moo tax ma leeral en tout cas na ko ñëpp ñaanal soutenir ko man bu ma xamee kañ lay taxaw dinaa ko waxaat su ma xamee fi mbir mi toll dinaa ko wax lu mu laaj dinaa ko wax bu desee nag lu dul joxe numéro ngir ñu jàpp ci du ma joxe sama numéro waaye dinaa joxe numéro mbokkam koo xam ne magam la wala rakkam ku mbokkal kër bokk ak moom lépp nga xam ne bu dee mbirum xaalis la mu jaar ci moom nga xam ne man kaddu yi lay seere waaye xaalis bi moom moo koy seere suñu fere la mi ngi ci jafe-jafe nañ ko soutenir mon ami yal na yàlla sàmm yal na yàlla taxawul boo jotewuloon ak kii nga joteel mbaa amoo problème bi di nga ko am ak keneen ndax natt bi yàlla moo ko tudd ci ësal ala kulli xaal di nga am ak nit jafe-jafe loolu nattu la nañ ko muñ te gëm ko xam ne yëfu góor la bu jeexee jeex na yàlla mottali yal na yàlla sàmm yal na yàlla génn la ci xat-xat yi bu yàlla dogalee mu génn dana def interview leeral li mu war a leeral